bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba yaa faadilan fadalawul xalaaxu yaa man bi faaraxanil imlaaxu yaa faadilan fadalawul xalaaxu yaa man bi faaraxanil imlaaxu waajaatuka yawma walir razaaxu كان بما تنمو به أرزاق محوت عني ما به النفاق عني ما وجاني النفاق ردت لي ما سنفاق بمن بي سنارت الآفاق جاء الردى والفوز والإعتاق بك كما بك اعتلى العتاق بك توينا ما له النساق صلى عليك الأكرم الخلاق لك شكوري بلا كفران يا من أماني عن الخسران لك شكوري بلا كفران يا من أماني عن الخسران لك شكوري على البناء يا من أماني عن العناء لك شكري على الحلال يا مايا الإملاق والضلال لك شكري على من سجدوا يا من لغيري ساق من لا يسجد لك شكري على من ركه يا من لغيري ساق من لا يركه لك شكري على الأوتان يا من أماني عن الشيطان لك شكري على الممر يا من جعلته ممر البر لك شكري على الغيور في السر والعلن والديور لك شكري على الكتاب يا منزلا وبلي كتابا لك شكوري على الحروف الجالبات البر والمعروف لك شكوري على الطالب يا معطي الأشرار والمعروف لك شكوري على التقريب يا معي الهدوان والتقريب لك شكوري ربي من معرم للغنم الحجة غنم الورم لك شكوري ربي من معرم للغنم الحجة غنم الورم سكرتك اللهم بالمداد يا واهب النصرة والوداد سكرتك اللهم بالقيام يا مرحما بأفضل الكلام سكرتك اللهم بالصلاة يا مايا المسقة الخلات سكرتك اللهم بالصيام يا من أماني عن الأيام سكرتك اللهم بالقيام يا ساعدا لليوم بالصيام سكرتك اللهم بالسكون يا منزلا لي جاد بالتذكير لك شكوري على الأيام يا ذا المخلفة والخيام لك شكوري على كل سنة يا من تعالى عن منام وشنام لك شكوري بلا انتهاء يا من له سيري ذو انتهاء يا ربنا صل صلاة عظمت على الذي كليتي به نمت سيدنا محمد والآل وصحبه في العال والمآل ورفع به سعي بشكر راخيا يا رافعا ليس يزال باخيا وارفع حروفي ولتبارك فيها إليك باديا ومعتفيا صفيت قلبي مصلحا مسددا بك لساني ليقنت مددا خدت جوارعي إلى الأحمال
الصالحات مكمل الآمال وكف عني جملة الرضايا بي وساخلي به المضايا فإنه جل على ساك الخضير وبإجابة دعاء ضائر جدير خاطبته بشكر والثناء حسبك عني خنف العناء يا من سؤال خيره هند الدلال إذ كنت لي بكرم يا ذا الجلال يا الله يا خريب يا مجيب صل على الذي به تجيب سيدنا ذي المعجزات بالسلام بلال وصحب مضاد السلام وكن لي الدهر وكن معي وكن لي سائقا فوق مرامي بكن واجعل بجاي الحياة سافية لك به مع الأجور دافية واجعل غاي تواجو يا كودي كمان فورال غاي تفورو يا كودي كمان waajal nga gaay tawaaju yaa ko doy kéemaan fooral nga gaay ta fooro yaa ko doy kéemaan seeral nga gaay ta seero yaa ko doy kéemaan rewal nga gaay ta reewo yaa ko doy kéemaan feesal nga gaay ta xaajo yaa ko doy kéemaan lotal nga gaay ta loto yaa ko doy kéemaan jeexal nga gaay ta jeexoo yaa ko doy kéemaan tiital nga gaay ta tiito yaa ko doy kéemaan reewal nga gaay ta reewo yaa ko doy kéemaan diisal nga gaay ta diisoo yaa ko doy kéemaan feexal nga gaay ta feexoo yaa ko doy kéemaan defar nga gaay ta yaqoo yaa ko doy kéemaan feexal nga gaay ta feexoo yaa ko doy kéemaan defar nga gaay ta yaqoo yaa ko doy kéemaan suuxal nga gaay ta suuxoo yaa ko doy kéemaan jeexal nga gaay ta jeexoo yaa ko doy kéemaan tooyal nga gaay ta tooyoo yaa ko doy kéemaan bégal nga Yàlla ki jaamam yaa ko doy kéemaan dekkal nga gaay fi deewoon yaa ko doy kéemaan regal nga gaay xifiifoon yaa ko doy kéemaan nooyal nga gaay ñàkkoon yaa ko doy kéemaan xamal nga gaay fi réeroon yaa ko doy kéemaan setal nga gaay fi takkoon yaa ko doy kéemaan noppal nga gaay fi sonnoon yaa ko doy kéemaan reewal nga gaay fi woppoon yaa ko doy kéemaan sigil nga gaay fi saggoon yaa ko doy kéemaan duyal nga gaay duyul woon yaa ko doy kéemaan duyul nga gaay duyul woon yaa ko doy kéemaan reyal nga gaay reyul woon yaa ko doy kéemaan mosal nga gaay mosul woon yaa ko doy kéemaan safal nga gaay saful woon yaa ko doy kéemaan amal nga gaay amul woon yaa ko doy kéemaan yow yaa matal képp nit koo xam ne manqué na woon te nit ñi ñëpp ci yoon yaa ko doy kéemaan yaa jug di aw ngir mu jub mi jub di waaxu ba tey te mosuloo wàcc bis yow rekk yat imaan yaa gën lu ni bëgg kawut yaa gën lu ni dox di mébét yaa mata bëgg mataw yow ko la am falu di buur juga nga yow rekk si suuf te dootoo dellu si suuf safe nga doo sape gi soof ñam nga wudul na bëgg xuur sant nga yow ta santulu sopp nga it ta soppulu sopp nga it ta soppulu yaaram bi jëf nga jëfi góor yaa mën a sas rekk ci góor yaa mën a saytu gaay buur bégal nga buur ak gaay buur ñëpp a ngi bég ci yow buur naka ma xam ni duma góor te yar ba xam ni yaa di góor laa ñëw tanaa jaajëfe góor sawde sa tax yow ñëpp suur Seex Fallu mooy waliyullaahi ta mooy imaamul anbiyaa'ullaahi Seex Fallu mooy waliyullaahi ta mooy imaamul anbiyaa'ullaahi Seex Fallu waa diwaan xam nan ko ta waa xaras ñoom ñëpp ràññee nañ ko baax di jéggalu di ñaan Yàlla ko sëriñ bi nangu barke borom